topp saa su ne ñu ngi leen nuyu bu baax ci seen jotaay bu am solo bi tudd melokaanu jinne nga xamante ni dañ koy ànd yéen di def ay leeral waaye di jàngale waaye di xuus ci li nga xamante ni mooy mbindeefu yàlla boobu ñuy tuddee jinne te alxuraan jàngale ko xamle ko wane ko wax le ko ñu koy ànd ak sëriñ Babacar Diop saa su ne di ko indi ay leeral yu mu leen di jox ngeen koy taataan sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet dañuy seetaan ci suñ émission bi. waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ñu ngi nuyu Sénégal bi yëpp di nuyu waa diaspora bi di kontaan ci invitation bi di leen wax ahlan wa sahlan. ahlan wa sahlan jërëjëf sëriñ bi ci nuyu bu am solo boobu xam naa dañuy ñëwaat ci yeneen leeral ak yeneen jàngat ci ay faram-fàcce ci émission bi nga xamante ni moom lañ jagleel jinne ak lépp lu ci aju ndax dafa doon kenn ci mbindeefu yàlla yi yàlla fu mu tuddee nit sax day indiwaat jinne kon du mel ni équivalence la waaye espèce la comme espèce humaine bu ñëwee rek tey moom dañ koy yaatal ci différence bi mu am waaye ci mbindeef bi mu doon ak yeneen kawteef ndax nit am na luy nit ñëpp xam nañ ko loolu jëru ñuy leeral ndax àdduna ñëpp ñi fi dox ay nit lañ yeneen sax mooy barab bi doo nga mën a dund ci yeneen monde yi malaaka lañ bëgg a xam mooy lan différence entre jinne malaaka nit rawxaan xudam ñeent yooyu nga xamante ni melokaanu jinne daan ko leerlu saa su ne ndax nit ñi saa su ne dañuy wax luy jinne rek waaye koo fi wanoon jinne sax du gëm jinne ngir chose cachée bi mu doon mu ni chose cachée waaye espèce cachée laay wax ci tubaab yu ñàkk solo yi kon luy malaaka waaw luy rab malaaka mbindeefu yàlla moo xam ne ca kaw asamaan lay dund mbindeefu la moo xam ne yàlla du ko bind ci leer du góor du jigéen du sëy li muy lekkam mooy tudd yàlla mooy sàbba ak naanam mooy sellal yàlla te it turam foo ko fekk rek day jexe iilu lu mel ni jibriilu lu mel ni mika iilu lu mel ni asrafiilu lu mel ni azra iilu ay turam moom turu malaaka moom noonu nga xamee ne lii turu malaaka la ilu yi mu nekk koo xam ne du mooy boromam du mooy boromam moo tax ñu la wax naan iblis ab malaaka la ñu folli ko loolu day wane ne iblis du woon malaaka jinne la woon dafa jekk asliyan jinne la woon ndax malaaka moom du mooy boromam du mooy ndigalu boromam mukk ilaa abat ku dégg ndigal la kuy jëfee ndigal la koo xam ne du xaar mukk du yeexee ndigalal borom bi da koy gaawee saa su ne malaaka yàlla ci leer la ko bind moo ko bind ci nuurul mu karam ci la ko bind kon mooy min nuuri yi war a di wax ni waaw ci leeram lu bindee malaaka waaw ci leeram lu bindee malaaka malaaka la kon sell na lu sell la am ci ñoo xam ne ñoom ñoo yor safara am ci ñoo xam ne ñooy garde àjjana am ci ñoo xam ne baytil maamuur fa lañ nekk ay jàkka jooju moo ngi ci kaw asamaan baytil maamuur waaw baytil maamuur boo yéegee ba jeexal malakoot moo tiim malakoot baytil maamuur waaw 70,000 ñoo fay nekk saa su ne di tawaaf ci ñoom malaaka yi te ku fa dugg day seey ci ñoom malaaka yi waaw ci ñoom malaaka yi te ku ñëwaat maanaam jamono bu ne ñu ngi koy tawaaf te ku fa dugg rek seey kenn waaye loolu nag aarif billaahi
ñoom dana xam lu mu doon dana xam tam lu ñu ci jublu. ñoom rek ñoo fa mën a dugg foofu. waaw daf ci am yenn malaaka yoo xam ne ñoom malaaka bu ci nekk day kontaan yàqamti suñu borom dugal ko foofu. foofu taxsiya la kon. waaw taxsiya la mooy jàkka ji nga xam ne. moo ne ci kaw asamaan. jamono boo fa demee rek. ñoom ñoo ngi fa dem di fa def tawaaf tiim maanaam di def tawaaf foofu ci jàkka jooju. di ko wër te ku dugg rek. dootoo génn. ñoom fu ñu dëkkee ñoom malaaka yi foofu kon barab la waaye ñoom fan mooy seen kër. waaw malaaka yi am na ci yoo xam ne aras leen dëkkee. ndax dañoo ëppante ay daraja. dafa am yoo xam ne jabaru lañ dëkkee. am yoo xam ne malakoot lañ dëkkee. am yoo xam ne aras lañ dëkkee am yoo xam ne kursi yu lañ dëkkee. yaa ngi may dégg. am yoo xam ne Baytul Mahmud googu. fa la ñuy nekk fa la ñuy nekk bu ñu ko jógee. espèce la boo xam ne. moom malaaka. waaw yàlla doo nga ko mën digal mu def. wallaahi laa yaxsunullah. waaw duñu mooy yàlla. wallaahi ay maxsum la. waaw ay maxsum lañ. duñu dinañ kii nag moom faatu. waaw dinañ faatu. dinañ faatu ndax lu amoon dana. waa amadi dañoo am bakkan di dund. mais leer lañ. waaw dinañ faatu nag dañoo am bakkan di dund yàlla xam kañ ak naka la ak nu koy defee. ndax sëñ bi lii nga wax nii ñu bari tey lu bees la ci ñoom. waaw malaaka am ñoom dañuy jàpp ni mbindeef la muy dund moom te ni yombale nañ ko sax yenn yi. alors que dinañ faatu. te Baytul Maamur ku fa dugg nga ni day faatu ci ñoom ndax leer. waaw fa dugg rek dootoo génn. waaw ñoo ko déggandoo kon malaakaa ngi noonu waaye malaaka sëñ bi danañ wàcc ci naasut wala. pour am relation bu ñu amee ndigalal wàcc. bu ñu amee ndigalal wàcc dañuy wàcc. ndax ñoom lépp rek bi ndigal izni rabbihim lañ ci la ñuy dox ñoom bi izni rabbihim waaw bi izni rabbihim laa maxsiya du ñu mooy yàlla ay maxsum lañ. waaw du ñu def lu neexul yàlla. sëñ bi malaaka. waaw baax na leen waaye sëñ bi malaaka ci baatin ak ni ñu war a leeralee jinne ndax donte jinne moom yenn possibilité yi ci déyaale gi nit dox ko xam-xam seen moom accord dégg nga soppi ko dégg nga di ko def ko kasu malaaka dina am relation nit di ko bu importance boo xamante relation donner et recevoir les données la malaaka am na lu mën a apporter nit. xam nga malaaka moom bu ñu ko bind yàlla bind na ko. kiraamal kaatibiin ñu nekk suñu ñaari mbagg yi. malaaka bu nit ki day def lépp loo xam ne ndigalal yàlla bu nit ki day def malaaka da koy ànd ak moom. fi ne bu nit ki inna allaaha wa malaykatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima bu nit ki day jaamu julli ci yonante bi da koy ànd ak moom di ko def mbooleem ibaadaat yi yàlla sant nit ki mu koy def su ko dee def te sellal ko rek malaaka da ci ànd ak moom. tanazzalu malaaikatu wa ruuhu fiihaa. wa ruuhu fiihaa kon loolu leeral na ko. bi izni rabbihim. waaw jërëjëf sëriñ bi. daa mel ni malaaka ni lu ci nit bëgg kon. mu ngi noonu mooy mbindeefu yàlla boobu. te léegi bu ñëwee ci différence bi kon malaakaa ngi noonu.